والصلاة والسلام على رسول الله نحييكم بتحية الإسلام المبارك ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. ginnaaw bañ sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fii ci seen bii di Sagal TV Mame Khalifa seen bi nga xam ne di jug ci bëggal nit ñi ci mboolem këru diine yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. tey jii nag ñu ngi dalal suñu soppee suñu xarit di sëñ Badou Samb xasida moom mi nga xam ne Cheikh Diombaye lay roy lépp lu la rëy ci Cheikh Diombaye rek xool ko ci sëñ Badou Samb mii kon nag ñu ngi lay jéem a jox kàddu gi nga jéem ñoo nuyool ci xasida yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريته من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون زنت قصيدتي سكرا ولم تزل يا مالكي سكرا أكرمتني إكرام من ما سبق وكل ما أردت منك الفعل أتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك باركتني يا ربي في غروفي وخيري وجدت بالمغروف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تنزيرا وتكريما أعطيتني ما قلب أنسى كل ما مدى من لدن ما خوت الظلما كفى عني من ماله كفا أغل بما لغيره ساق كل من جاء أكرمني بخلق ولا أخاف ربي ولم يكن له كفوا أحد نجاني الله مكرم الزمن تناجي بي كفاني الكمال سرين بمنين وجعل لي أكرم أنفع الكرام ودرري بخير ردم لي أنزل باي سرين سالونين وجعل لي أكرم أنفع الكرام ودرري بخير ردم لي أنزل أزهر وكونتي الخسيدة أريعة لهدة مفيدة يا خي مصلي بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام سلي وسلم وتقبل الكلام من على غريز الخروف بما يفوق ظن بالمخروف للنازم خروف خلد الربا يا من كفاه زر الخروف والنبات ولذ يا رحمن ولذ يا رحمن يا رحيم يا خي ويا خيوم يا مكرم يا سرين بمنين نجاك عبدك خديم سلام مسلما على مزغفر ولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين di ziare bu baax ñu bokkal plateau bi soxna Mariama di ko jox wàcce bu baax a baax kon bu defee ñu delloo ko kàddu gi. macha allah macha allah Serigne Bad dañuy jóoral ci xasida yi neex na lool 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 te góor gi ngay xasida mi ngay jóom yi nekk na loo xam ne lu am solo la ndax mooy góor ga demoon Gabon wiiri maa yomba kon nag ni ngi lay jéem a joxaat kàddu yi nga jéem leen dóoral ci lim tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab yi dañ ñu woon xeetu jàmm lañu kenn du nu naw doomi Mambu Soo dara jaal Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab yi dañ ñu woon xeetu jàmm lañu kenn du nu naw ndax tubaab yi jàppe ñu ay esclaves di kii toroxal boobee ba tey nit ñi yaay Sëriñ Tuubaay ki leen teral Ahmadu borom jaam ñi Sëñ Bamba borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi
borom tukki bu sori bi te metti lool te yàgg lool ma waral màggal gi waral jumaa ji waral xalaf gi ñu mel ci bàyyi Sëriñ Saaliw ooy borom Gabon Sëñ Bamba mujje woote ëppi ndongo gën a gëmle ay Mbàkke yaa gën a siiwle lambi diine xaar di maman Bamba doomi Maam Jaar ñépp si ña fa Ndar géej wax ni yàlla du buur ba noppi lekk yàpp xaj mi ngoo ku dul bàyyi Seex Abdulaat Sow si ñaatiir nga fa Ndar bàyyi Seex Abdulaat borom Belem bàyyi la bàyyi si nekk Seexuna am sa toog Mustafa ak Murtala ak Moodu Mamour bàyyi soxna may la borom bewam jërëjëf. macha allah li ñu joxati neex na. lay ne damaa bëggoon xam kan mooy sëñ Badou Samb xasida la moo tax nga jël xasida yi rek dàkkantale ko sa tur ak bañ cofeel nga am ci xasida yi. soxna Mariam nag maa laaj lekk am solo man damaa bëgg xasida Sëñ Tuubaa yi bàkki Sëñ Tuubaa tur bopp nag nekkul maa ko woowee sama bopp nit ñee ma koy woowee sëñ Badou Samb xasida ma bëgg xasida yi lool sopp Alaaji Seex Jom Baay bëgg ko lool moom tamit ma koy roy mu bëgg ma lool man tamit ma sopp ko kon sëñ Mariam dañ la koy joxaat rek. li tax nga sopp xasida yi moom nit ñi moom liñ la ko waxee moom rëccu ndax yaa ngi ñëw wane nga ko léegi nag damaa bëgg nga may ma tuuti ci Seex Jom Baay rek nga may ma eeru Seex Jom Baay bi. bisimilaay ci barke Seex Fadilu mi buur yàlla dolli ñoom ay maqaama yàlla bisimilaay ci barke Seex Fadilu mi buur yàlla dolli ñoom ay maqaama yàlla ku mel ni Seex Fallu Mbàkke ci duniyaa gi dootu fi am te dootul am ci duniyaa gi li leer na yàlla xolal ma Tuuba armeel ya moo ko yaatal kooku moo xotiraay wi yaawa Sëñ Fallu indi ndox mi wóor na yàlla waykat yi laay léebu ki seen wax ju tuut jéñu wax mu rame Sëriñ Fallu Gay yàlla moom ak góor na yàlla jërëjëf soxna Mariam kàddu gaa ngoog ñi ngi santaat waa Sagal TV yi leen jox seen wàcce yu baax a baax ak ñu ngi fekk di rafetlu loolu ci teewaay bi nga xam ni suñu Aliou Mbaye ba mu joxee lii ba tey dégguñu ci baat barke Sëñ Tuubaa moom dañoo bëgg loolu soppi ñu ngi Sëñ Tuubaa tax gis ñu rek bëgg ñu lool gëm Sëñ Tuubaa kon bu ko defee jox Mariama kàddu gi. macha allah li nga woy neex na trop trop ay li nga mujjee woy ki nga mujjee woy moo di yan Serigne Fall borom mu am macha allah rabbi kon nag ñu ngi wax gars yi ngeen gën a abonné temps bi nag daa nekk loo xam ne dañoo def trop ngeen gën a abonné nga xam ne émission bi du yem fii leen ko invité waat ci leneen ak ci feneen macha allah rabbi kon nag Serigne Sam ñu ngi lay jox nga tëj. ku yoru bakkem war nga ni jaajëf borom Tuuba ku yoru bakkem war nga ni jaajëf borom Sëñ Bamba daa gore daa maandu bu ko neexoon kenn du yoru satala kenn du kaalawu gore leen sant Sëñ Tuuba ku yoru bakkem war nga ni jaajëf borom Tuuba Sëñ Saaliw Mbàkke sang bi yow sa ay gi daa neex Sëñ Saaliw Mbàkke sang bi yow sa ay gi daa neex cantam nga moo ci des gore leen sant Sëñ Tuuba ku yoru bakkem war nga ni jaajëf borom Tuuba jërëjëf taa bi ñu ko mooy lekk